salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare solo la nekk yéen a ngi am jàmm ak tawfeex ak xaalis bëri bu amee rek daanaka jàmm la Solution TV la sa canal la sa chaîne la si kaw nga abonné wu boo abonné ba noppi nga def sa cloche de notification naka lañ koy defaree boo duggee si YouTube bi bouton rouge bi ñu bind s'abonner moom ngay bës boo ko bësee pare dina la génneel benn notification si côté bi notification moom mu lay génneel moom ngay cliquer boo cliquer dina la génneel 3 options notification nga tànnal ma ba si kaw boobu mooy notification bi mooy waral bépp vidéo boo xamante ni Solution TV def na ko rek day ñëw si sa notification doo dugg si compte Solution di ko wër wala nga dem si YouTube bi di ko wër day ñëw directement si sa notification loolu moo gën a noppale nga dem di ko wër buñ jógee si loolu noonu tamit ñu ñëw ak yéen seen tey Top Solution la seen vidéo tey Top Solution la comme ni ma leen ko waxee rek di jégalu gars yi ba léegi rek Top Solution la Top Solution tey bi si la lay wax mooy MP4 vidéo compresseur bu ñu compresseur lan mooy compresseur ma firndeel ne compresseur xaw see détaillé tuuti compresseur mooy wàññi sa doole vidéo te du wàññi qualité bi du wàññi image bi lenn dong lay wàññi muy doole ji méga bi lay wàññi ndax vidéo normalement boo ko defaree ba pare boo jëlee sa vidéo jaarale ko fi nga ko war a jaarale fépp ba pare war nga xam mën a jaarale compresseur ndax lan ndax sa publication mën a gën a gaaw parce que des fois da ngay def vidéo ñëw xool vidéo bi nekk 1 giga wala 2 giga wala 5 giga ba jëm kaw loolu noonu boo ko publier surtout nag boo yoree sa connexion bu néewee doole bu amee bu naqaree benn naqar gi pour sa vidéo dugg day jafe yow da ngay mujjee décroiser obligé supprimer vidéo bi wala nga fàtte fa vidéo bi whatever leneen xaj na si moo tax dee ko jaarale compresseur ñun dañ koy utiliser Solution TV bépp vidéo bu mu defar pare dina ko jaarale compresseur pare doo ko mën a publier am dina gaaw dina noppale dina mën a liggéeyam ba normal lan moo tax nag ñu gën a ñëw focus si ñi nga xam ne ñooy def YouTube indi surtout nag ñu indi leen yi domaines yi ñu leen indi mooy compresseur bi nag si mobile lay dox si mobile la disponible amagul kii de ordinateur yi nañu may xaar comme ni mu lay waxee si téléphone lay dox pour mu noppal la rek Solution TV noppal la les compresseur boobu ñu la bëgg expliquer tey moo ngi si suuf description bi boo ko bësee dañ fa fekk si suuf description boo ko bësee dañ fa fekk compresseur lien bi da nga ko fa fekk boo ko cliquer da lay yóbbu Play Store nga télécharger ko c'est facile yomb na moom amul benn difficile boo xam ne ni mën na la jaaxal nga xam nga ñàkk a xam mën nga koy di ko utiliser mais de utiliser compresseur yow mi nga xam ne yow yaay suivre Solution TV ne Solution TV kat vidéo yi muy def nu muy publier yooyu yëpp bëgg naa kaa xam Solution TV da koy détaché 1 par 1 par 2 par 2 par 4 par 4 noonu la koy jàppale ba sa vidéo normal n'est-ce pas loolu la ñu tax a jóg parce que dañ ne Solution TV la ñuy wax solution day mat nuñ ko solution day mat solution dëkk la ku nekk si am kër ku nekk si am wàll moo waral Solution TV indi leen compresseur dem nañ gëstu ji ko xool nañ ko suñ vidéo yi ñuy def yëpp fa lañ koy def ñu ne lii kat amal nañ njariñ askan wi moo tax ñu jël ko utiliser compresseur boobu noonu dina ñëw wala naka la ñuy defaree compresseur bi dina ñëw xamal la naka ngay utiliser sa compresseur wax la lépp compresseur nag pour nga télécharger ko c'est facile amul benn jafe-jafe tey nañ daw nag léegi tey nag li leen indiloon nañ daw léegi si téléphone bi wala naka la ñuy utiliser compresseur kon nañ dem kon ñu ñëw ak yéen seen vidéo rek comme ni leen ko waxee woon waaw vidéo tey moom ñoo ngi si compresseur bi ñoo ngi la ñaan nga abonné ba nag boo abonné ba nag nga def sa cloche de notification compresseur la lay jariñ maanaam day wàññi sa doole vidéo ba boo ko publier YouTube doo am benn jafe-jafe du la amal benn yeexaay boo xam ne da koy indaale yooyu noonu parce que boo defaree sa vidéo rek ci boo demee montage sa vidéo rek ci sa téléphone ba pare ba ko publier noonu day xaw a metti surtout bu nekkee vidéo yoo xam ne dafa gudd pour mu dugg day yéex trop pour nag loolu lépp bañ laa dal da ngay télécharger compresseur MP4 vidéo compresseur boo ko télécharger danañ defaale lien bi ci suuf description bi boo ko télécharger pare nga dem foofu noonu dafa def say compresseur ñu dem rek wan la compresseur na la mel compresseur moo nekk nii boo ko ubbi gis MP4 vidéo compresseur bu ubbee ko nii lay ubbee ko
boo ñëwee fi edit vidéo sama vidéo yi nga xam maa ko doon compressé gis nga yëpp maa ko doon defar bu fekkee da ngay compressé yow bi ngay jël compresseur mu dugal la si sa téléphone nga def ni par exemple ñu jël bii rek ñun bii lañu bëgg a compresseur boo defee nii gis nga it normal low nga tànn low bii nii mooy nekk 30 secondes ñaata la waroon a jël si méga waaw mu ngi nii 3,37 méga la waroon a jël 30 secondes lay diire léegi dañ koy compressé mu wàññi ko gis ngeen ni 3,31 nañ ko compressé ñu xool waaw ñu fàttale rek nga abonné wu waale dem defaale sa cloche de notification compresseur bi moo ngi nii di dem gis ngeen ko baar baa ngi nii di dem nañ ko xaar rek may ko so mu daal di ñëw bul fàttee abonné wu waale dem si seen yeneen seen yi nga abonné wu waale foofu noonu waaw kii bi nag Solution TV bi ñoo ko waaj a ubbil whatsapp muñ ko ubbilee whatsapp rek incha allah rabbi dinañ leen joxaale lien bi si vidéo yi pour ku bëgg a dem si whatsapp Solution TV incha allah rabbi waaw defe naa compresseur bi mat na léegi bu matee nii lay mel da ngay bind finish boo bindee finish exactement gis ngeen ñaata lañ amoon fële ñoo ngi fa amoon 3,9 suma juumal léegi wàññee ko ne gis ngeen 1,119 lañ am méga kon xam nga ne wàññi na ko bu baax tey ji vidéo bi suñ ko doon publier YouTube su lu gaaw day dem tey lii moo nekkoon seen vidéo tey ñoo ngi leen di jaajëfal di leen di ziare bu wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu